Modou Anta ak Peres gaa yu bari neenan ma Peres musta daanu suba tey jii la 3 suba di la 4 mai ñu war a bëre mu tombeek dimanche insha allahu taala bu àndeek ndogalu suñ borom ku bëgg a gis première défaite Peres xaar ko suba Modou Anta dana duma Peres daan ko jënd bu amul benn werante ci kàttanu borom bi ak bu baax lu mën a xew Modou Anta day yóbbu victoire suba waa Thiès dañuy sibile insha allahu taala maa ko wax te du yàq dara jërë ngeen jëf waa Pikine nan ma baal. Kor bu ko dugali berkit waaw berkit attention daan na ko ci biti daan na ko ci biti daan na Modou Anta daan na ko ci biti daan na ko ci biti waaw c'est validé Prince waaw sëriñ bu mag waaw ko dig ndam dugal ko ci poosam te kooku moo su ko wax lu dañ dem la ngeen laaj ko moom Prince am na sëriñ bu ko dig combat bi da ko dig victoire na ko yaay daan ba surprise du am te xoolal sëriñ boobu masta dem faar ci moom lu mu ko wax te loolu la teg te loolu lay indaale buy bëre te ay doom njëriñ waaw daf ko sori waaw mais tànk ba la bëgg a jël nag mu safa tànk ba la bëgg a jël moo tax day jox man teg si nga kor na ko kor bu ko dugali berkit waaw berkit attention daan na ko ci biti daan na la daan na ko ci biti daan na Modou Anta daan na ko ci biti daan na ko ci biti waaw c'est validé ci biir la ko jëlee daan ko ci biti ci biir la ko jëlee daan ko ci biti daan na Modou Anta moytu loo njool muy song God have mercy upon us salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen nga am jàmm combat bi ku daan lii moo tax wax dëgg baax quoi mais gars yi abonné leen di like di partager yéen a ma gën a xam combat bi seetaan naa ko mais dafa mel ni Prince moo daan Modou Anta quoi te booy bi nga xam ne moom moo njëkk a wax dana woon Modou Anta day dóor Prince daan ko waa Pikine nañ ko baal booy bi nag yenn saa yi damay nekk ci TikTok bi ba tasanteeg moom ay vidéo muy wax comme si koo xam ne dafa gisanteeg yàlla démb la gisanteeg yàlla nee na day sëriñ lu noonu quoi moom nee na sëriñ la sax laay wax dégg naa mu naan seet bi mu yor képp koo xam ne yaa ngi Sénégal moom kese moo ko fi am quoi nee na Sénégal moo fi dàq seet te moo ngi nii fenn na kon gars yi fokk ñu gën a yeewu bu baax a baax ku ci jóg rek ni sëriñ nga ku ci jóg na sëriñ nga dajale say butéel xëcc say kurus ak sa siyaada toog non man Sénégal daal neex na quoi Sénégal neex ku mu neex daal nga toog ba mu neex la nga ne yow sëriñ nga te yaa ngi nii fen nga yow da nga waroon génnaat nga ne man fen naa quoi maa ngi baalu As Barham nag man li nga xam ne moo ngi koy wax lu bari maa ngi koy gis quoi yenn saa yi dama koy gis nekkul dama koy topp ci TikTok bi nag yenn saa yi damay dem rek ba taseeg moom man sëriñ yi mooy loolu damay dem rek ba taseeg moom TikTok moom lu nekk nga fay gis recherche wu ma turu kenn damay nekk ci TikTok ba gis leen As Barham moom parfois li muy wax dama koy gis waaw mais booy bii daal moo ne ci TikTok bi di bandi di waxee sañ-sañ tey jii nii fen nga da nga waroon a génnaat nga ne damay fen ñëpp xam ne yow d'accord nga ne dangaa fen parfois mooy dégg muy wax non booy mu am fit booy bi de comme si muy waxee comme si moom kese mooy sëriñ Sénégal quoi comme si moom mooy sëriñ moom kese si biir Sénégal bii nii bu njëkk ci TikTok bi la nekkoon di seetaan def live gars yi di woote mu leen di seetal affaire yooyu muy wax tay nag moo ngi ñëw di grade xam nu mu demee noonu sëriñ yi daal bëri nañ torop te sëriñ yi nga xam ne ñoom ay sëriñ lañ moom néew nañ ci torop sëriñ lii bëri nañ mais sëriñ dëgg yi billaay néew nañ ku ci jóg na sëriñ la wut ay quelques nit yoo xam ne mooy loolu man ñi nga xam ne dañ leen ciy nax rek ñoom loolu moo ma metti quoi bu nekkoon ñoom ak ñoom kese dañ koy def quoi bañ ko dugal fenn mais dañ ko publier foog ñu wax ci ndax dafa am ñu bëri ñoo xam ne genre nit ñi nii dañ leen di nax chaque jour quoi instant bii nii imaginel rek imaginel yow bu ko Modou Anta dóoroon daan ko
bu ko Modou Anta du mu woon daan ko. fii lay toog nag di ndamu rek naan Serigne daal Sénégal maa ci dàq seet affaire yooyu noonu. am na ñoo xam ne dañ ko gëm am na ñoo xam ne danañ dem si moom pour mu ñaanal leen wala pour mu defal leen pourtant xamul dara de def ci dal nii rek man mii su ma neexoon tey ji ni ma ne suba Barça mooy gagné Inter yàlla mën na dogal ma dal si te man gëm naa sax ne Barça day dóor Inter su ma neexee ma wax ko yàlla mën na dogal ma dal si su ma wootee Serigne nag gars yi danañ ma gëm xam ne man li mu waxoon am na pourtant xaw ma dara de dama si dal noonu rek mais tous xaw ma ko. loolu nag mooy cas boobu noonu boo yi soog a jóg nii naan day sëriñ lu noonu la ñuy def quoi mais yàlla baax na ñi ciy nax rek moom ñoom ñoo tax may wax quoi ñi nga xam ne dañ leen siy nax ñoom ñoo tax may wax quoi xool leen bu baax a baax xàmmee leen sëriñ yi sëriñ sax dafa neexul a xàmmee quoi xanaa nit boole la ak nit xanaa ñu boole la ak moom mais pour nga xam ne kii vrai sëriñ la yow mu la xàmmee de ndax naa fekkee ak fekki sëriñu feek yi ñoo fi bëri koo ci gis yaakaar rek mooy vrai sëriñ bi fekk xamul dara noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi mooy noonu après ngeen wax ma nag combat bi ku daan quoi jaajëf sama gars yi booy bi naroon na see dal nag